Bismillah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Al Mouridiyyah Pro da ngeen di bës fii ñu bind s'abonner بفيك يا الله. وإذا ارتحل ديم لخصنا mooy dem tukki la rek mooy dem bëgg naa dem rek fi awali waqti salaati ci jël biir waxtu julli wa al ula wu jëkk jamax mu sañ a boole xiina isi ci waxtu woowee lii nag moo di boole dëgg-dëgg boole dëgg-dëgg foo ko fekk am na ca julli boo xam ne julli nañ ko te waxtoom mooy muxtaaram jotagut wala dañ koy julli fekk na muxtaaram wees li wax ni mooy bu dee tisbaar takkusaan ba tisbaar jotee fekk la nga wàcc ci béréb da nga fas yéene boo waratee moom timis rek jant bi so ngay wàccati mbaa timis jotale ci béréb nga fas yéene boo waratee moom fajar fenk rek ngay wàcc kon daañu la may bu dee tisbaar takkusaan boo jullee tisbaar fa saasa nga tekki takkusaan fa saas nga xam ne kon julli nga takkusaan te waxtoom jotut bu dee timis ak gee itam daañu la may boo jullee timis nga teg ci gee fa saasee saasa te xam nga ne gee jotagut loolu benn anam la ci anamu ñaari ba nag mooy bu fekkee fas nga yéene wàcc ci muxtaarum julli ñaareel ga léegi ba muy tisbaar takkusaan fas nga yéene wàcc ci muxtaarum takkusaan mbaa ba muy timis ak gee fas nga yéene wàcc ci muxtaarum gee su boobaa kon nga julli rek julli gu njëkk ga ki ba tisbaar doo ngay julli ci xaar ba wàcc nag ca muxtaarum takkusaan door ko caa julli bu dee timis ak gee itam timis rek ngay julli bàyyi gee ba wàcc ca muxtaaram door ko caa julli ndax yow soo jiital ko moom julli ñaareel ga amul benn maxnaa ndax nar ngaa wàcc ci muxtaaram moo tax anam ñetteel ba nag mooy ba muy tisbaar takkusaan nga fas yéene wàcc ci daroor yu takkusaan mbaa ba muy timis ak gee nga fas yéene wàcc ci daroor yu gee jàppal ne moom julli gu jëkk ga moom da nga koy julli rek moom ci waxtoom fa saasa mais bu dee tisbaara da nga koy julli bala ngaa dem bu dee timis ak gee itam da ngay julli timis bala ngaa dem waaye julli ñaareel ba nag moom ndegam da nga ko nar a jullee ci daroor yoom rek bu la neexee boole ko léegi ak tisbaar agugoo ci daroor yoom sax ndax yaa ngi ci muxtaarum tisbaar waaye tukki bi may na la nga far ko julli léegi mu mel ne yaa ngi ci daroor yoom boo xam ne tukki bee ko defal daroor yoom waaye la gën nag mooy nga bàyyi ba wàcc ca daroor yoom julli ko ca ndax loolu mooy daroor yoom dëgg-dëgg ba tey bu dee timis ak gee te nga fas yéene wàcc ci daroor yu gee kon daañu la may boo jullee timis fi saasa nga fësale ca gee nga xam ne kon gee yaa ngi ko jullee ci ca dëgg-dëgg ci moxtaarum timis waaye nag dañuy jàpp loolee nga ko jullee muy daroor yi moo xam ne tukki bee ko defal muy daroor yi waaye moom itam na nga bàyyi ba wàcc ci daroor yoom door koo julli moo gën ndax daroor yoom ba nga nar a wàcc mooy daroor yoom dëgg-dëgg yii nga ko julli moom fësale ko ci timis daroor yi la ci moom rek ci kaw tukki bi waaye ca dëgg-dëgg xam nga ne du daroor yoom dëgg-dëgg loolu moom mooy àtte bi nga xamee ne dangaa wàcc ci béréb te si yéene jóg nag dem ñetti mbir yooyu la am bi ci des nag mooy yaa ngi julli bokkaale waxtu bëggu jëkk ga jotee dalaa fekk ci yoon ngay dem léegi tisbaar jot fekk la ci yoon wi wala timis jot fekk la ci yoon wi moom te fekku la nga wàcc benn béréb daa fekk ngay dem kooku moom ñaari anam dong la su fekkee ne fas nga yéenee wàcc ci muxtaarum julli ñaareel ga léegi yaa ngi dem waaye fas nga yéenee wàcc ci muxtaarum takkusaan te ba muy tisbaar takkusaan wala ba muy timis ak gee fas nga yéenee wàcc ci muxtaarum gee kon daañu la may nga bañ a julli tisbaar fi saasa dama dem ba boo wàccee ci muxtaarum takkusaan njëkk julli tisbaar teg ci takkusaan nga xam ne kon tisbaar moom julli woo ko ci muxtaaram yaa ngi ko julli ci daroor yow waaye tukki bee la ko may takkusaan nag moom julli nga ko ci muxtaaram
bu dee timis sa gee itam dem yaa ngi turam yi mën ngaa bañ jul timis yooyu rek ba nga xamee ne ak nga ci waxtu wa ngi wàcc muy ci muxtaarum gee boo wàccee daal njëkk jul timis xam ne comme da nga ko julli ci daroor yow teg ca gee yaa ngi ko julli ci muxtaaram loolu mooy benn bi ci des nag mooy ba muy tisbaar da nga nekk ci yoon bi da ngaa fas yéene wàcc ci daroor yu takkusaan wala ba muy timis ak gee da ngaa fas yéene wàcc ci daroor yu gee kon kooku moo gën a xéewale ndax daañu la may bu dee tisbaar takkusaan nga may julli tisbaar wéy ba nga xamee ne wàcc nga ci daroor yu takkusaan wa nga nar a wàcc su ko defee nga julli ñaar ñëpp nga xam ne kon ñoom ñëpp da nga leen a jullee ci daroor yi julliwoo ci kenn ci moxtaar bu dee timis ak gee itam daañu la may nga wéy ba wàcc ci daroor yu gee su ko defee loolu julli ñaar yëpp muy timis ak gee nga xam ne kon yaa ngi leen jullee ci seen daroor yi rek waaye julliwoo ci kenn ci moxtaaram loolu lépp xéewal la xam nga ne ndax daa fekkoon nga nekk ci yoon yi rek ñu may la nga yeex yee rek ba ca seen daroor yi boo wàccee daal leen di julli mu des nag bu fekkee boobu nga nekkee ci yoon wi nga amoon yéene yi man ko dala maa wàcc jant bi daa so te ba muy tisbaar takkusaan ba muy timis sagee nga ne man kat bala maa wàcc damaa yéene fajar fenk loolu li muy tekki mooy nar laa julli yaari julli yi kenn ci wenn waxtoom du ca moxtaar du ca daroor yi loolu kenn du la ko may ñu lay wax ne kon dangam noonu la yow say boo boole jam xan suur yi yéen kañ weesu woon ci gannaaw mooy yaa ngi ci yoon wi demal rek bu julleegul fi baax ba nga xamee ni muxtaaram mi ngi bëgg a jeex nag nga wàcc waaj julli ko boo noppee muxtaaru takkusaan jot nga sësale ko ca bu muy timis sa gee itam ne la kon wéyal rek ba muxtaaru timis di bëgg a jeex nga wàcc gaaw julli ko ko defee gee jot nga sësale ko ca waaye duñ la may nag moom nga génne leen seen waxtu yëpp nga xam ne julliwoo leen ci muxtaar julliwoo leen ci daroor yi déedéet kon nag boo ko seetloo takkal nañ la bu baax a baax ndigg soosu ni mu demee boo xoolee saraab alfawaakihu dawaan yi mu naa la wal awwalu iqaahu kulli salaatin fi waqtiha wa taaniha an yanwiya an nuzula qabla al isfiraari fi duhrayni aw fi thuluth al awwal fi al ishaa'ayni fa innahu yuaxiru as-salaata ath-thaaniyata faqat wa thaalisuha an yanwiya an nuzula في الإسفرار بالنسبة للظهرين أو بعد الثلث الأول في الهشاءين فإنه يخير في الثانية والحاصل أن من زالت عليه الشمس أو غربت عليه راكبا له حالتان ومن زالت أو غربت عليه وهو نازل بالمنهل له ثلاث أحوال بالنسبة للصلاة الثانية لأنه يصلي الأولى قبل الارتحال في الثلاث والمريض يلا أجتهد أن يجمع مبولة إذا خاف لم رجلنا أن يغلب بديف نكو على عقله خلم عند الزوال فتسبار وهذا الخروج أفسبا soo tawatee tawat joo xam daal yaakaar nga ne tisbaar jot na waaye jamono takkusaan moom da ngay xam doo ànd sabab mën koo julli mbaa timis jot na nga tax ragal ne waxtu gee itam day fekk nga toll ci xam doo mën a julli gee ci waxtoo kon daal la may nga daal di boole yaar yëpp fa saasa foofu nag nee nañu am na lu fi mat a leeral ba mu defee ne bu àggee ci waxtu ñaareelu ni ki takkusaan day fekk ñu xam mbaa boog bu mu tolloo ci waxtu gee day fekk mu xam ba tax mu boole ci tisbaar takkusaan mbaa mu boole timis ak gee su àggee ci waxtu ñaareelu ni ki takkusaan ja mbaa ca gee ga te xam gam yaakaarum dalu ko kon na baamu ca waxtu wa doon ci sax daroor yi waaye it li rek daroor yi ci waxtu rek na baamu jooju wax lañu sukkandikoo am na sax ñu ne du baamu waaye daal na baamu lañu sukkandikoo wayn kaan doom nekk na aljam xu boole ga arfaq di gën a ñëwante bi ci moom li batt li ngir biir bi bu nekk ci moom wala xëy ak lu mel ni moom jamaxa kon mu sañ a boole wasata waqti zuhri ci digg waxtu tisbaar wa hinda ghaybati shafaxi ak fa faat dug shafaq daa wax digg ba rek waaye mujj waxtu tisbaar la jublu daa wax ne ba tey bu fekkee na nga amee jàngoro yoo xam ne julli gone nga jóg waajal ko julli ko man dong da lay metti léegi da aloo biir boo xam ne jógut
mi ngaa loolu dig biir am jàpp mënta yàgg yow kon nañ lay may rek ba tey jam xam suuri yoon bi ñu waxoon kon bu subaa jotee mën ngaa bàyyi rek bañ ko julli fa saasa dema dem ba bu faayoon di bëgg a jeex nga daal di waaj julli ko ci mel ni jàpp ba noppee takkusaan jot nga sësali ko ci xam ne ba tey ku ne yaa ngi sa waxtu nga bàyyi ba Cheikh di bëgg a fàddu xam ne kon foofa la muxtaarum timis jéem gee tàmbalee foofa ba waaye daal di gaaw nag julli timis ci waxtoom muy ca mujj di liggéey ci njëlbéenu waxtoom nga xam ne kon ba tey jam xam suuri yan la maanaam melaw rek moo di boole waaye kenn ku ne ñëw na ci waxtoom julli bu njëkk rek moom nga yeexe ba ca mujj muxtaaram léegi nag ngànt tax na moom daañu la bindal tuyaabay ku julli woon julli ko ci ba muy door a jot way mox naa ka ñu xamal xale yi ci moom laa yokk bi du fay maa la nga xam ne xaraja génn na waxtoom ba fii ixma yi ci xamum nga wala laa jullee war nga ànd ak si sago waaye koo xam danañ xam bu xiim mi dañuy seet la def ci waxtu wa bu fekkee jàpp ne gannaaw ba mu xiimee mën na fee laab am ci rakka julli ga war ko bu fekkee jàpp ne bu fi laaboon du ci mën a am rakka julli googu wàcc na ko noonu lañ koy seetee moo tax mën naa wax dina fay maa la nga xam ne afaaxa xiqi na fi waxtu ci waxtoom ba ni maa ci la nga xam ne ñu dul ko gën a jot ni bu ci moom rakkaatan ab rakka faak fara toog lu ko mini salawaat ci ay julli waaw nee na jamono yi mu xiimee la ñuy seet dañu nattale ak laabam ne bu laabam ba àggal daal ndax mën na fee julli ab rakka mbaa déet bi seete loolu xañ na fa rek julli ga war ko fekk lu xaju fa julli ga du ko war wa kazalika naka noone alxaaidu aji mbërëg ja tatxuru mbir moom dafa laab jigéen ji amoon deret ji jeex mën naa doon dereti mbërëg mën naa nekk dereti wasin waxtu woon jeexee dañuy seet des ci waxtu ba xam mën na faa laab am ci rakka am déet su fekkee buñ tolloolee laab mën naa am pour am ci rakka kon julli googu war na ko bu gën ci dem sangu itam du tey rek muy bordu daal ci loosam fa isa baq yi dem des na mën na aar ci bëccëg ba wax da tufriha ci gannaaw laabam nga bi xëy tawal julli lu yeex xam sa rakkaat juróomi rakka sallat kon mu war a julli ak zuhra tisbaar wala asar ak takkusaan dina bu doon ci bëccëg bi mu dem ba yàgg mu laab ñu seet su diggante jant bi soo ñu jàpp ne mën na fee sangu ba noppi julli fi juróomi rakka kon dañuy jàpp ne kon yaar yëpp ko war mooy tisbaar war na ko takkusaan war na ko ndax xam nga mën naa julli tisbaar ba àggal mu des benn rakka mu dawal ko takkusaan balaa jant bee so te julli moom boo ko dugalee ne benn rakka ci waxtoom rek day mën dugal nga lépp kon fekkee diggante jant bi so juróomi rakka xañ na fa dañuy jàpp ne kon yaar yëpp ko war bu yee xam tuloo yee xa sangu mbaa doole jutee rek bor baa ngi ci aw loosam wa in kaana doon nekk na albaaxi aji des bi mu ne léegi ci guddi ga arbaa rakkaat ngi ñeent rakka sallat kon mu war a julli almaxriba timis wal isha ak gee su fekkee dafa laaj ci guddi gi ñu seet diggante suma xoyee bi sonk ñu mën faa julli ñeent rakka gannaaw bu laabee waaw bu ñu ko tolloo leen laab ba noppi sang ba noppi mën sa faa julli ñeent rakka dañuy jàpp ne kon timis war na ko gee war na ko ndax xam nga bu jullee timis ñett daa man dawal gee benn balaa waxtu waa jeex te julli boo ko dugalee benn rakk ci waxtoom rek lépp dugg na mel na ne su boobaa kon ndegam ñeent rakk mën na faa des gannaaw bu laabee kon yaar yëpp koy war wa in kaana dem nekk na mën na xaar ci bëccëg ba aw mu ne loolu ci guddi ga aqal na di yees ni taalika ci loolee sallat kon mu war a julli asalaatu julli ga al axirat ga aju mujj xam nga soo weesu woon ci bëccëg daal laab ba noppi ñu tolloo leen ne mën na fee julli juróomi rakka ñu wax ne kon tisbaar takkusaan yaar yëpp ko war fekkoon ne juróomi rakka aju nag ñeent fa xaj mbaa ñaar mbaa ñett mbaa benn dañuy jàpp ne kon loola takkusaan mujj rek moo ko moom xam ne kon tisbaar wàcc na ko waaye takkusaan moom war na koo jullee bu ko yeexamtaloo itam muy bor rek bu ma ci guddi gi tam ñeent la ñu waxoon ne gannaaw ba mu laabee ci deret ja bu nattalee ne mën na fee laab ci sangu julli fi ñeent rakk kon yaar yëpp ko war mu timis ak gee bu leen koy yées nag mooy ñett rakk mbaa ñaar mbaa benn loolu dañ koy moomale gee bi nga xam ne moom mujj nga xam ne kon gee rek moo koy war waaye timis moom wàcc na ko wa in xaabat ndem bërëg na li haada taqdir ñel gën nattale lam taqdi kon bu war a fay maa la nga xam ne xaabat bërëg na ci waqti yi ci waxtoom ba waaw maanaam daal fu la wax ne la rek bu laaboon ci yooyu jamono ci deret ñu seet ne mën na fee amuk laab julli fi nangami rakk nangam kon war na ko xam ne yooyu jamono bu yaa xam ne julli ci sàggante ba loolu fàtte rek yees dikkal ko dara dikkal ko julli ko doon julli ba wàcc ko ñu misaal ko ci bu fekkoon ne tisbaar daa jot takkusaan jot moom jigéen julliwu ci dara
bàyyi ba nga xam suñu diggante jant bi so mais sa fee julli juróomi rakka mu gis deret xam nga fa deret daa feeñ tey laa bu deret daa ñëw su boobaa yaa yëpp koy wàcc tisbaar wàcc na ko takk sa wàcc na ko ndax dañuy jàpp na rek ngëral seen waxtu te gis na deret seen waxtu kon wàcc na ko parce que fekkoon ni timis saa yëpp julliwu ko gee jot julliwu ko dama dem ba nga xam suñu diggante fajar mais sa fee julli ñeent rakka rek mu daal di gis deret dañuy jàpp ne kon yaa yëpp koy wàcc ndax ndegam bu laa doon ci yooyu jamono yaa ngi war ko bu gisee dara kon ci jamono yaa ngi wàcce ko. bismillah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Al Vision Pro ngeen di bës fii ñu sabone di fi ka yàlla